Mohamed. mbaa noppi nga. yàgg na. 7h moo jot passé de 47 minutes yéen a ngi sur Zik FM ak Sen TV en direct du suivre seen bloc d'information la matinale mën ngeen ñëw seetaan ci suñu plateforme digitale Sen TV ça se voit que Ahmed newu fi ndax moom laa doon ubbee bu nekkee Sen TV Facebook l'officiel des médias l'officiel sur YouTube wala ngeen télécharger application Play Store ou App Store pour gën ñoo mën a suivre. Mohamed bu baaxee rek. ayca kon Yacine ñu tàmbalee revue des titres bi ak yéenekaay bi di Tribune ni ko gars yi di waxee ñu tàmbali ci sunu yëf ci li Sénégalais yi moom également muy yéenekaay bi di Tribune dikkaat na ci choix du premier ministre ñu ngi ko doon wax sànq ba léegi avant ou après local yaakaar naa ne débat bi tranché na ni ko Birame waxee ndax président de la République ci interview bi mu accordé RFI ak France 24. mi nga xam ne après élection yi lay tànn premier ministre boobu waaye nag li ciy jaaxal nit ñi mooy kenn mënu laa wax moom président de la République ana kan la fas yéene tabb ci poste premier ministre boobee amul benn information bu fuité loole nag yaakaar naa ni moom taxawaayam la te it xëy na bëggul joxe benn information par rapport ak poste premier ministre boobee mu mel ni kon ñu ngi def ay profilage waaye kenn mënu laa wax ku mu doon yéenekaay bi di Tribune également ñëw na ci fait inédit bi Yacine yaa ngi ko doon wax sànq muy pêcheurs sénégalais yi nga xam ne dañoo kidnappé ñeent ci ay militaires marins bissau-guinéens ñu ngi koy wax ñu rafetlu liggéeyu Alioune Badara Sonko par rapport ak kon réactivité bu mu am ci traitement boobu la information heureusement ci wax nañu ne amul leen lu nga xamante ne ni xëy na mën na koo jur ci incident diplomatique espérons ndax Sénégal ak Guinée-Bissau moom dëkk la yu nga xamante ni nii ñoom danoo juboo loolu ñu ñëw ci Vox Populi situation politique bu réew bu Sénégal Macky Sall àdduna ci mbirum troisième mandat coowal troisième mandat nag Mamadou Fofana xam naa ni moom waaw Yacine yaa xamukallaa loolu la ñuy wax waaw yaa xamukallaa noonu la ci chool yi Mamadou Fofana troisième mandat président wax na ci de wax na itam ci mbirum premier ministre ak Karim ak Khalifa kaddu mu doon ay tomb yi nga xamante ni àdduna ceek ak RFI waxtaan ci wax na daal ni troisième mandat moom amagul réponse fu mu nekk nii noonu la ko tuddee Birame Macky Sall nee na amagul tontuy mbirum troisième mandat jamono ji nee na débat bi dina ko traité à temps voulu maanaam moom mooy xool anam bi mu xaw a propicier pour mu wax ci sénégalais yi mën a xam ana fan lay féete waaye ni ko Fofana waxee yaakaar naa ne troisième mandat génnul ci xelam ba léegi mu doon lu am solo amnistie pour Khalifa ak Karim Wade itam nee na moom président de la République dikkaat na ci bu baax a baax ba ci choix du premier ministre bi mi ngi ko denc fii mel ni ak bong-bong te itam ngir làbbali façon ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci xëy na élection yu ñu jëm ngir ñu mën cee góorgóorlu Walf Quotidien dikkaat ci Abdoulaye Diouf Sarr moom nag moom ku ko nar a xañ meeru Dakar bii du fa wane yaakaar naa ne âge mais moom dama lay kan Diouf Sarr na ko jël yow Mohamed moom ne moom rek lay waxtaan waa Yoff ne nañ bilan ba des na de bilan ba ca Yoff waaw Diouf Sarr wax na dégg naa ko mu wax ci programme mais dafa am loo xam ne dafa am solo tellement Dakar te da ko occulté mooy lan mooy Dakar seetlu nga leen partout embouteillage la te waxu ci non parce que développement mi ngi tàmbali peut-être mën nañu wax ci dem beeg dikk beeg yooyu mais Dakar li ko jëlee VDN bii ba biir Dakar amul issue boo duggee biir Almadi amul issue nit ñi boo xasee nekk ci corniche bi amul issue fenn foo mën a génn kon Diouf Sarr boole donc war naa am ay route secondaire war naa boole loolu ci ñu ngi yokk ay transport naan dañuy yokk leneen ak leneen mais da ngay prévoir aussi voirie boo xam ne oto yi dinañ fa mën a nañu baral les travaux du BRT bi tey dafa jaxase lu bari ci tali yi muy ñu bari ñu doon jël yenn voies secondaires yooyu ñuy wax di ko jaaree Grand Yoff mais actuellement c'est très compliqué d'aller dans kenn mënatul respecter rendez-vous kenn mënatul nekk à temps les gens ne sont plus ponctuels côté boobu foofa na xam man war nga maa wax nooy jaar mais loolu foofa na BRT bi na non waxuma sax côté BRT bi ak désagrément yi dafa bëri mais Dakar je dis embouteillage bu fa am bi personne ne comprend en tout cas Diouf Sarr tontu na leen nee na daal moom Dakar bu mu bëgg wax na ko xaaj nee na dina def ci Dakar ci juróomi at yi bu ñu ko falee lu toll ci 200 ak juróom fukk ci ay milliards suñu koppar tas ko ci programme bi mu proposé waa Dakar loolu la Diouf Sarr wala xamle nee na daal dina def promotion sécurité xam naa ñàkkum kaaraange daa xew
moo tax mu dëxëñ ko ci loolu itam lu am solo la wax na itam ne rôle maire du rek nekk di def ay bataille acharnée contre l'État loolu it xam naa ne waxaale sa soxla dàqum gi naan waxaale soxla la maire warta jël outil boobu di ko xeexee État ndax ñoom mook État dañoo war a liggéey dañoo war a lëkkatloo kon Diouf Sarr mi daal yaakaar naa ni noppi na de xaw ma nag ana ñeneen candidat yi ñoom Tata Soham ak ñoom Barthélémy Diaz ak ñoom Papa Diop ñooñu daal xam naa bataille bi dina rut xaaj ak Baye Doudou Wade ak Baye Doudou ñu koy nuyu su ma ko limul woon def sama xarit waaw suma xarit bu ma ko limul woon def baakaar rek ay jëf mi ngi noonu kon Yacine ñu ñëw ci Sud Quotidien moom nag dikkaat na ci cherté facture yi ndox mi nga xamante ni Sen'Eau yaakaar na ne noonu nanu xaaj bu ñëwee dinañ am jàmm daal waaye ndox mi baaxul ndox mi doyul yenn saa yi sax day xeeñ yombul waaw man ndox mi xeeñ non xeeñu foos bi nee nañu BRT bi moo tax dañoo la non dañ ci langaamu rek Sen'Eau mi daal Sen'Eau musul joxe dara lu baax lu bon rek la fi mës a jox Sénégalais c'est ça la vérité chaque jour nit ñi ñaxtu de doy na waar en tout cas xaaj Serigne Mbaye Thiam nee na moom annoncé na déjà audit systématique jëm ci Sen'Eau loolu waaw état audit man nag looloo ma jaaxal. Serigne Mbaye Thiam moom. yaa ñu raw ci tubaab lan mooy audit systématique. audit systématique bi mooy. fexe ba ci anam bu nekk ñu mën ko auditer. mais rawatina nag ñu bëgg ci wàllu audit systématique boobu mooy fexe ba très régulièrement lépp lu Sen'Eau def. non xaalis ndox mi da koo yitteel waaye nag. xaalis maa soxla ndox mi yitteel. auditeurs mais ñuy fay ay 200 000 ci ndox te duñu gis ndox. même Zator Mbaye bi nga xam ni. ñëpp xam ne dafa virulent ba kenn du laal Benno Bokk Yaakaar sax jooy na. wallaay député assemblée nationale jooy na. Pape Sagna Mbaye laay wax. Pape Sagna Mbaye mi bokk ci ñoom. Pape Sagna Mbaye laay wax jooy na. waaw te ci ñoom la bokk. Serigne Mbaye Thiam moom yeneen kilifa bi jooy c'est-à-dire Sen'Eau. billahi respecté wuñu Sénégalais yi. respecté wuñu leen kay. en tout cas député yi ñoom xaalis ni nga ko waxee ñoom it jooy na ñëpp a jooy. ñun ñi sax jooy na li Sen'Eau di def Dakar. waaw li Sen'Eau di def Dakar. la nu tudd canadien yi. Badou Ofor. déedéet waa Ofor. waaye dañoo dëpp. xanaa Aquatec Aquatec waaw góor la Aquatec li muy def ci kaw gi yées. li muy def ci kaw gi moo yées. ñoom dañoo lambee sama xeex mi de. ñoom dañoo xeex ak man ba def ma porte direction. kalaame ma ak Bougane man leen wàcc commencé bu ma ci yéen sax. lettre la ñu bind direction yi naa leen wàcc man leen waraguma leen sax damay soog yëkkal sama benn tànk. dinaa yëg seen kaw ñonkos. waaw da ngay di muucu askan bi. wallaay te noonu la ñuy fayee facture yu cher. Félix CO ñetti société yooyu noonu. non demal ci kaw gi nga xool. day na waar Sud Quotidien xaaj dikkaat nag ci violence yi am ci stade yi Macky Sall nag moom président Macky Sall àdduna ci nee na faw ñu réorganiser mouvement nawetaan ndax infrastructure yi ñuy yàq doy na waar. non nawetaan moom réorganiser amu ci nañ ko tas te jéem a xool leneen. mooy dëgg nag de. réorganiser mënul nekk parce que mënuñu canaliser xale yi. boo mënul canaliser xale yi kay mu jaru nga ciy sonn. ayca mi ngi noonu ñu ñëw ci réew mi quotidien Mamadou Fofana kii nag moom détournement à légumes d'or lii moom nee na daal elle vole 41 millions de son père et tente de non kii moom xaaj nan lañ ko boole tës rek moom kii moom nan dem tës rek ñu ñëw le quotidien wala le quotidien yéen a kaay dikkaat na ci pêche illégale bi ci eau Bissau Guinée ak prise inédite bi lu musta xew Mamadou Fofana li nga xamante ni moom daanaka mun nañ leen c'est des faits inédits muy ñaari garde-côte yu Bissau Guinée ñu kidnappé ay pêcheurs yu Joal ñoo fa jaar ravisseurs yi nag ñu nga ca denc nañu leen loolu itam ñu wax andi nañ ci xët wu yaatu ci sànq mu doon nga xam te ni war nañu ko xoolaat bu baax a baax ñu ñëw ci exclusif yéen kaay conquête de la ville de Guédiawaye et de la commune de Golfe Sud xel dem na ci Ahmed Aïdara de Yacine ñu ngi koy nuyu bu baax monsieur le maire les femmes craquent sous le charme du gentle Lat Diop kon Lat Diop noonu la fooy Guédiawaye Mamadou Fofana yow mi fa dëkk la ñuy xaar daal mooy ñu liggéeyal ñu mairie ba moom neneen daal en tout cas ville bu Guédiawaye commune bu Golfe Sud moom foofu daa mel ni mokk nooru mbox bu demagul élection de lu la neex wax moom waaw loolu la de ñu ñëw ci laas yéenekaay dikkaat na ci grosse accusation contre le DG maître Bassirou Ngom ci li nga xamante ni moom moo soxal yooyu lekk accusation ci maître Bassirou Ngom yéenekaay bi di laas ku ko bëgg a yër mën nga koo xoolaat bu baax a baax
waaye itam dikkaat na ci lu jëm ci mbirum ndox mi ak Serigne Mbaye Thiam mi nga xamante ne ni dikkaat na ci dalal xel yi génne na ay chiffres yemb ca wax na ne daañu amal ay audit par rapport ak jafe-jafe yi Sen'Eau am. man li ma ci jaaxal jamonoy jaara xaw ma lan fii la moom laa gëj a dégg ba ni gi nii. waaw man li ma ci jaaxal bi SDE ñun amuñu woon problème bi jamonoy SDE Haj. SDE ñun ba ñuy am SDE amoon nañ problème bi jafe-jafe. non du tout. man Sen'Eau lu seen problème. man mu nekk ci loxoy waa Sénégal tey am problème moo ma gënal ñu jox ko ay étranger yu ñëw ba noppi ni dañuy dàq solution bi ba noppi. xoolal démb bi ñu invité fii ministre Abdoulaye Seydi Sow. waaw yéen ngi Bougane joxe réaction. ñu foog ni day indi tontu technique muy indi tontu teesante naan Bougane daf moom téléem. waaw mais télé bi dañ ko utal Bougane wala Massamba wala Mademba wala ku mu neex am nga fi place. ñun li ñu bëggoon mooy. mu tontu système bu normal. ni kat seen pono yi ñu daaneel amuñu yéene jox ko ay tubaab. te loolu lañ leen tumaal lañ ko mim mais mën nañu lépp lu baax ñu jox ko ay tubaab xanaa tubaab bi ñoom moom Sénégal léegi. mi ngi noonu. critique yéen a kaay Birahim les ex-travailleurs de Air Afrique. état bu Sénégal nee na dina lijjante 4 milliards yi. dafa yàgg sax. ñooñu bi ñu leen waree dédommagé. man Birahim li ma jaaxal. Air Afrique. c'est Air Afrique. Air Afrique la. oui waaw Air Afrique lañ bind de dama xamoon ndax Air Sénégal la mais ñii critique Air Afrique la ñu bind mais Birahim li ma jaaxal ma damay dégg ay ex-travailleurs ama Sénégal ay Sotrac. maanaam ñu mel noonu di réclamer ay koppar yu bari état bu Sénégal te c'est à coup de milliards en fait état est-ce que dafa am jafe-jafe fay ay borom wala. mais c'est tout à fait normal xam nga entreprise mooy am jafe-jafe fay bor. état day am jafe-jafe fay bor tout simplement parce que état day dem di lebi. na entreprise di lebee ca banque am état day dem di leb ñi nga xam ne ñoom ñooy les institutions financières internationales ay FMI ay Banque mondiale institution Bretton Woods léegi bu ñu lebee ci biir leb bi dina am loo xam ne ñoom état dañ koy fay am loo xamee ni peut-être dañu koy def lu ñu woowee ñu dagg ko ba nga xamee ni fay bi dina xaw a yomb mais am na yenn fay yoo xam ne c'est sur plusieurs années lañ koy def lu soxal mbirub ay Sotrac ay Air Afrique ak yooyu les sociétés début bi lan la doon kon ay 12 milliards lañ leen ameloon léegi épongé nañu une partie de la dette léegi il faut que beneen partie bi nga xam ne moom moo des ñu seet naka lañ koy étaler ba nga xam ne ni fay bi dina gaaw mais ce qui se passe c'est que malheureusement ñaata yoon nga dégg waa Sotrac ñu leen di nuyu au passage ex Sotrac def grève de la faim taxaw fële ci Liberté 6 ci Liberté 5 ci terminus su Sotrac ba woon nekk tey Dakar Dem Dikk ak Tata di def grève de la faim parce que dañ leen amee xaalis 12 milliards la woon mu am luñ ci wàññi nga gis ñu ne ni école yi privé public yi université privé yi état ba léegi daf leen desaloon xaalis mu koy nekk di fay ndànk-ndànk mu jëm ci SIAS ak ñeneen ak ñeneen c'est que état faw muy dese bor mais état li mu war a def mooy fay bor yi ba nga xamee ni ces ex-travailleurs ou sociétés yooyu nga xamee ni état ko moomoon tas ko wala mu am ay jafe-jafe bu ñu leen fayee ci la ñu mën a continuer di dund normal mais Mohamed sur ce plan là Birahim est-ce que c'est pas parce que aussi suñu état dañuy dund loo xam ne mënuñu ko parce que moi je mënuma comprendre chaque at bu ne nous on perd 400 milliards yoo xam ne dañ koy mujj a lebi pour di ko dolli ci budget chaque année nga bëgg a lebi te jamono yi Abdou Diouf ba léegi mënuñu nekk jamais à jour lan moo ko waral parce que dañuy jël ay mbirum politique yoo xam ne ay institution budgétivore lu am fulla ak fayda duñ ko ci def on n'investit pas ci li nga xam te ne nii mooy priorité États-Unis sax dañuy leb non États-Unis mënuñu nekk ak réew yëpp dañuy leb mais leb bi da ngay leb loo xamee ni yow leer na leen fa nga koy dugal dina am solo ci askan wi ba pare fay bi du doon fay boo xamee ni da ngay dem ba ñun suñuy sët ñooy continuer di fay loo xamee ni suñuy papa ñoo ko leb léegi est-ce que léegi dugal nañ ko ci askan wi c'est ça la question nag moo ñu wutal ak les États-Unis bi c'est ça la question même États-Unis sax xam nga ñoom dañoo am souveraineté monétaire parce que lu mu mënti demee ñoom dañuy defari seeni monnaie trésorerie yi génn ko dugal ko ci dëkk bi Sénégal amul indépendance boobu noonu Sénégal amul autonomie boobu loolu nag boo ko amul da ngay dundee ca la nga mën di investir ci priorité kon boobu lépp taux moom dafa ko na fay taux kon bu dee yoral na leen 4 milliards ci wet gi ñu ngi xamal ne AIBD moom SA jàpp nañu ne état bu Sénégal moom majoritaire ci capital loolu itam dal na xel ñu jeexalee ak violence bi Macky Sall siffle la fin moo jëkk daw yaram loolu moo jëkk daw yaram
tëj sa aéroport bu Dakar ubbi benn aéroport nekk ci actionnaire te naan tey tiitaroo maay majoritaire. waaw loolu mooy manque d'ambition kay de. déedéet ba pare. jël aéroport ba dogatee ko ay terrain di ko jaay. da nga éliminer bu baax bi nekk ci capital bi. ubbi beneen bu bees bu ndaw. nekk ci actionnaire. tey tiitaroo majoritaire. aduna bu tukki la. ñu jeexalee ak direct news Yaas ndax 8h jot na dañu war a dem ci xibaar yi pays de la teranga ou de la violence Sénégal nag Yacine lii question la foofu ñu daal di ci sampab laaj Sénégal dañ ko xamoon teranga kër boo dugg nekk fa doom wala nekk fa waajur kër boo dugg nelaw baa lekk violence ñuy dund ak ci jàmm mais jamono ji moom xaw ma lan la dañoo yaratul xaw ma lan mooy problème bi ba Sénégal kenn xàmmeetu ko teranga ak violence yi ëpp na ba jéggi dayoo. est-ce que talati nañu yar. baax na est-ce que les parents. affaire bi du yar bi de. dimbali maa ngi dégg psychologue yi ak sociologue yi ñu ngi wax éducation affaire bi du éducation affaire bi ressource bi jóge ci réew mi partage bi moo jaarul ci yoon. ñenn ñi di sàcc tous du leen ci fekk ñenn ñi benn at ñu tekki nekk milliardaire ci alalu réew mi nga xam dañuy sàcc billahi bu partage bi équilibré. billahi violence dootul am. parce que ku xëy di nga am ci loo jàpp ñàkk doy na xol bu tàng. xët gi nekk ci ndaw ñi ndóol gi ñu ndóol seen doomi seen moroom yi nga xam ne seen papa yi bu dem lañ dugg ci nguur gi ñuy dawal ay exercice ak ay nangam loolu doog moo ko sabab nañu séddale source yi ci séddale bu normal. dégg naa dëgg. le député du peuple wax na. yow ñu ngaa dumaale ci aéroport bi ñuy dagg nii. waaw est-ce que ñi ko fa daggal ñoo la gën. déedéet. ba pare di ko jaay est-ce que ñi seen bàyyi am na hectare du Dakar. ñoom ñoo la gën. séddale bu équitable bi nekk Sénégal moo tàngal xol yi. maa ngi défier psychologue yi nañ ci jàngat xol. mais tamit Mansour doguma la. éducation ci la bokk. mais paramètres yu bëri la en fait. majoritairement on va dire. oui facteur yu bëri la boo xoolee. facteur boobu mais éducation à la base tamit. ñi def violence ñaata la ñu foofu na. non mais éducation dafa tumuraanke Sénégal. parce que nit ñi ndóol gi ngay wax ni effectivement moo tax nit ñi mënatuñu yar seen i doom yi talatuñ ko. nit a ngi dundandoo sax dans le respect. te kenn xamu ko dans la dignité am na ñoo xamante ne ñi ngi dundee soom bi te kenn xamu ko. et pourtant bu ñu génnee ce sont des gens très corrects très disciplinés. donc c'est à la base. damay jox juste benn exemple. très rapidement. Mansour yow ci say jamono. nga nekk tout tànk sa yaay mën na jël 100 francs teg ko ci table commande bi. amoo fi tudd. une semaine. doo ko laal. wallaahi. même bu fekkee ni yoroo loo jëndee tàngal dajji ngaam wala singom dajji ngaam ci suñuy jamono mais 100 francs boobu ñu fa tegoon mën nga ko romb une semaine borom mooy ñëw jël ko ñu xam ne borom jël na ko waaye yow mi yar nañ la yar boo xamee ni. amoo sañ-sañu laal 100 francs boobu wala juróomi dërëm bi. éducation mu ngi ci. c'est-à-dire c'est tout un ensemble wàllu violence éducation pour man moom mooy base bi. maa ngi koy wax débb ka ngay toogal di ndekkeel ngeen di ndekkeendoo di añandoo di reerandoo boo toogee ak say doom di naan ataaya di nga leen yedd même bu dee benn phrase di nga leen ko wax ñu denc ko téye ko boo toogee ak ñoom di ndekki di añ di reer di nga leen yedd parce que moment la boo xamee ni ci ngay dajale ak sa njaboot waxtaan ak sa njaboot mais mënutoo toog ak sa njaboot parce que yaa ngi xëy dem wuti ji comme li ngay wax nag parce que frustration am na kii am na terrain am na kër am na oto am na leneen yow amagoo dépense boo joxee sa kër pour ndekki añ reer donc finalement dootoo mën a teg bët say njaboot mënatoo waxtaan ak ñoom mënatoo leen a yar ba li ngay gis ci réseaux sociaux yi am na ñoo xamee ni doo ñu mës a dugg ci réseaux sociaux di saaga parce que yare ñu ne am na ñoo xamee ni ñu ngi ci réseaux sociaux yi parce que bu ñuy jënd téléphone ba ñuy jënd sax seen yaay wala seen pap xamul fu ñuy jëndee téléphone bi xamul lu ñuy def ba ñu am téléphone boobu ñaata jigéen ñoo ñëw indi dépense seen kër lijjantewuñu fan lañ ko jëlee ak naka lañ ko fa jëlee ak naka lañ ko indee donc tout ça pour man sociologue yi psychologue yi am na lu ñu ci laal mais de manière générale nous autres Sénégalais ku ci nekk ci ñun xam nga lan mooy à l'origine de cette violence lan moo ci nekk ajo kon Yacine lii moo fi gënoon a fës ci li fi yéen kaay xëyee ci kanam daan ko gën a yaatal ak Mantoulaye Thioub waaye ci wàllu yar gi yaay ak papa yi léegi dañoo tuuti seen yar noppeegul kon mënagul yar kenn loolu la gars yi ba pare xam nga dafa am ay facteurs exogènes ak des facteurs endogènes mais tamit bokk na ci lu gën a sonal Sénégal ay ministres yu tële yoo xam ne dañ leen di jox ay ministères mënuñu ko yor industrie ban njëriñ la am Sénégal benn amul njëriñ benn mais loolu moo gënoon a war a mën a régler problème mu tey chômage du jeune même agriculture nga jël 50 milliards dugal ko agriculture Agri Jeunes xale yi kenn encouragé wu leen ñu dem bay ji. xale yi amatuñu sax suñu bayee.
lépp dagg nañu ko ay dëkkuwaay. doy na waar 8h passé de 6 minutes commentaire yi neexoon na loolu merci beaucoup Mamadou Fofana ba suba ak jàmm Siré dafa nekk en congé actuellement mais lundi di ngeen ko am bu soobee yàlla Birahim day deseen beeg ñun ànd seeg xajement suuf si titre yi ak Mohamed Diop si faram fàcce bi léegi lay doon incha allah.